asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo di dellusiwaat rek ci fan yi nga xam ni jot nañ fi seetlu niir yu bëri ci asamaan si mu ànd ak ay taw ci yenn goxu réew mi rawatina boori Ndakaaru jëm ba boori Louga ak bëj gànnaar ak penku maanaam Matam ak Linguère loolee nag mi ngi tàmbalee di wéy jëm boori penku diggante Mali ak Mauritanie asamaan su leer la ñuy tàmbalee di am ci bés ni ki tey jëm nag ci fan yi di ñëw ba tax na jant bi dana fës bu baax ci réew mi ci diggu bëccëg gi guddi gi nag dana am tuuti niir waaye asamaan su leer la ñuy gën a nemmeeku seddaay bi nag dana fi desandi ngelaw li nga xam ne dafa xaw a sedd dana jógee boori Mauritanie ak Mali dugg si ci boori bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow rawati nag ci guddi gi li moo doon tënk xibaar yi mbokk yi ñu jàll ci leeral ko asamaan si dana ami niir comme niñ ko waxee niir yooyu nga xam ni moo jugee fan yi wees yëpp ci biir géej waliyaan nag jëm ci biir réew mi waaye nag dana àgg ca boori Mali ak Mauritanie ci fan yi tàmbalee ci tey ba tax na asamaan su leer la ñuy nemeeku ci réew mi bu ñu xoolee sax ci prévision guddik tey gile asamaan si dana leer bu baax niir yi nag dana xaw a desandi tuuti diggante Kaffrine Tambacounda Matam ak Bakel maanaam booy jëm ci penku réew mi ci guddik tey gile waaye li des ci réew mi yëpp asamaan su leer lay doon ngelaw li dana jógee boori bëj gànnaar ak penku desel fi nag daanaka péex meeg seddaay bi ci gox yu bëri ci réew mi température yi gën a néew mbokk yi ñu ngi koy séntu ca boori Sédhiou fukki degré juróom benn fukki degré juróom ñaar ca boori Kolda fukki degré juróom ñeent ca diggante Ziguinchor ak boori Kédougou foofee la température yi di gën a dalee ca boori bëj gànnaar ak diggu réew mi température yi dana dalee ci ñaar fukki degré jëm ba ñaar fukki degré ñaar ci gox yooyu le rawatina boori Thiès Mbour waaye tamit ca boori Ndar jàpp boori Matam ak Bakel fukki degré juróom-ñeent ca boori Podor ñaar fukki degré juróom nag mooy température bi gën a kawe dana desandi ca Ndakaaru waaye ci tënk daanaka péex ak seddaay la ñuy nemmeeku ci daanaka goxu réew mi yëpp ci guddik tey gile ëllëg jant bi dana fës bu baax jant bi daanaka gën nañ koo gis ci suñu gox ak goxaat yi ci fan yi weesu waaye dana tàmbalewaat fës bu baax ci réew mi température yi dana tàmbale di yéeg tuuti du ko taxa kawe nag waaye dana tàmbale di yéeg tuuti mbokk yi buñ ko méngaleeg fan yi weesu fanweeri degré ak juróom benn mooy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Fatick waaye tamit Tambacounda ak boori Kédougou fanweeri degré ak ñett jëm ba juróom mooy gën a fës ci réew mi ñu ngi koy xaarandi ca boori bëj gànnaar ak penku maanaam Podor Matam Bakel waaye tamit ca Linguère jëm diggu réew mi diggante Diourbel Kaolack ak boori Kaffrine waaye tamit ca bët Saalum réew mi bu ñu xoolee nag ca sow foofee la température yi di gën a dale Ndakaar ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ñaar diggante Mbuur ak boori Ndar mbokk yi asamaan si dafa tàmbalee leer daanaka niir yi daw jëm boori Mauritanie ak Mali waaye dana desandi tuuti ëllëg ci diggu bëccëg gi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak Kédougou donc taw yi nga xam ne ñu ngi ko doon séntu ci fan yi weesu dakk na ci bés ni ki tey jëm nag ci fan yi di ñëw li ma doon xibaar yi mbokk yi tàngaay bi dana ñëwaat nànk-nànk ci diggu bëccëg gi waaye dana wéy di feex jàpp sedd ci guddi gi jëm ba boori bët set li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf